alhamdulillah wa salla bada ala allazi bilana da bada alhamdulillah wa salla bada ala allazi bilana da bada sayyiduna muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali azah wa innil yawma zu tawassuli lahum bi asma'i zawi tafadduli faqult ya qaribi ya mujib salli ala allazi bi tujib waqbal bi nasbi ya zakir wa liman bi naji marum rabbi bunuqin wa bi ibrahim ali fi zunubi wa fini rajima wa kun bi musa wa bi jangasa wa qiyani dunda aqrabusa wa bi muhammadin rasulillahi alayhi khairu salawatillahi sunna alayhim liyab imana hatta qabal islam wal ihsanat bi hurmati siddiq wal faruqi julliya bil ikhlasi wat tawfiqi bi usman taqin nuraini wa bi aliyin walidi sibtaini abdi fi dunyaya ma ukhraya an-nura wal uluwa wal mazaya bi qatal khatabu bi subair wa aqsad nagili min dari wa bi sa'idin wa bi nafin najini min kulli ma aqabu min fitani wa bi abi ubayta taklu ma fit ila janabi wa fahanni ma yubid bi aqabillahi nagilami ay waladil abasika sirami bi aqdillahi najlil umara anik fidaban ma yadur darara wa bin mas'udin wajain salam khinil bala wa durrainil wakalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di tàmbali ci nuyoo bi ci sunu sang bi toog di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, yàlla dolli ko kàttan ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko lislaam yàlla mottali ko ci gën gaay rafetini anam te ñu ànd ko ak moom. ñu ngi nuyu ki toogee jataayub Serigne Touba te mate ko sëkk di Serigne Mountakha Bachirou Mbacké, di ñaanit sunu borom dolli ay tawfeexam ci moom, guddalaw fanam, wéral ay cëram te mottalul ko yéene bi muy liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi. mbokk taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sunu loxol xol, di ko teg ci seen loxol xol te di ko jaarale sunu jëwriñ Serigne Cheikhouna Cheikh Alaaji Yahya Sy, di ñaan yàlla dëgëral taxawaayam te dëgëral tànkam ci kanam mbooloo mi. tey nag ñu daje fi daje bu am solo di ci waajal bés bu màgg bu tedd ci jullit ñépp, ci murit yépp, rawatina ci waa kër Maawul Hayaat, muy guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. xam ne kenn ku ne war na koo màggal, rawatina nag ñi nga xam ne am nañ yëg-yëg ne am nañ ay tawfeex te lépp mi ngi jaare ci guddi googu, ñu war koo màggal, war koo sellal, war koo dundal. loolu nag buñ koy waajal, ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk taalibe yi féetewoo lépp lu jëm ci wàllu bernde, muy lu am solo, muy lu sëriñ bi fullaal lool, ndax xam fi mu toll sunu borom ci jël ñam jox ko ay jaam, mu dénk ko sunu jëwriñ di sëriñ Baye Cheikh Mbow, di jëwriñ bu mat jëwriñ ci taxawaayam, ci dalam, ci yaram, ci yaatoom, ci esprit de dépassement ak esprit de compréhension et de tolérance. kuy wër jëmmi yërmande ba agsi ci moom bu yeboo taxaw fees ko dell. yàlla na ko yàlla dolli kàttan, dolli ko wér te jiite ko ci kanam mbooloo mi te ñu yàggoo ànd ak moom di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. kon moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo ak yéen, jotal seenub siyaar. buñ ci noppee ñu jox sunu jëwriñ sëriñ Yahya Sy, buñ ci noppee ñu jox sëriñ Oumar Diouf, buñ ci noppee ñu jox sëriñ Ousmane Dieng, balaa ñoo àgg ci sang bu tedd bi mu tëj waxtaan bi, ndax moom moo ko bëggee noonu te noonu moom lu mu bëgg noonu lañ ko war a defee, te ni mu ko bëggee noonu ñu koy defee moo war a neex ñépp.
namm nañ ko namm nañ ay kàddoom ñépp moom la ñu ñëw ngir déglu si waaye nag moom la soob mu ne nañu jiital kàddu diw kàddu diw kàddu diw kàddu diw kon nag moom lu ko neex rek war naa neex ñépp ndax loolu mooy dëppoo ngërëmul suñu borom kon ñu teewlu Serigne Baye Cheikh bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk julli ci mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di jiital ci ziar bi suñu sang bu tedd bi suñu yaakaari tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd may ko wér yàggal ko fi lool ñu nit ñu yàgg ànd ak moom lool ba mu rob ñu ñun ñëpp ñu ngi koy ñaan suñu borom. tey nag dafa nekk bis boo xam ne ñun bis bu rëy la ci ñun waaw ndax ñun suñu mbégte mënuñu ko sax feeñal mënuñu ko fësal waaw ndax nit koo xam ne yow da ngaa nekk ndaw ba ngay maanaam nekk tout tànk ak àdduna bi ni mu jaxasoo ngay am keppaar koo xam ne saa yoo fa duggee rek maanaam lépp luy tawféex rek nga di ko yëg loolu ñun lott nañ sax taxaw fii di yëkkati kàddu cant li ñuy ñaan daal mooy suñu borom yàggal la fi Mbàkke waaw yàggal la fi lool man daal bu ma amee lu may ñaan ci kaw suuf damay wax ne lool la yàlla yàggal la fi te it yàlla musal ñu tamit ci seytaane waaw ndax sànq bi muy ñëw rek dama teewlu maanaam seytaane ay jëfam ni mel nga xam ne li mu yàq kenn xamut nu mu toll kon ñuy ñaan rek Mbàkke nga ñaanal ñu suñu borom mu musal ñëpp ci seytaane waaw musal ñëpp ci seytaane waañ wi it ñu ngi leen di gërëm bu baax loolu maa ngi koy wax di la ko seereel ndax danga maa jiital ne ma naa ànd ak ñoom muy ñoo xam ne it wax dëgg yàlla ñu neex a jiite la xam nga jiite nit ba pare mu jiitu la ca yoon wa loolu tubarkal la loolu ñu ngi ñaan suñu borom yitte jooju yàlla nay gën a kawe ak bu jot muy gën di kawe waaw liggéey bi it mën nañ wax ne képp ku yeewoo ci daara ji rek dugal nga ci sa loxo waaw moo xam ñi fi nekk ak ñi nekk bitim réew ku ne daal jokkoo nga ak ñun fësal ci sa yéene kon mu mel ni kon mbir mi mbiru ñëpp la kon ñu ngi lay ñaan nga ñaanal maanaam mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ba tawféex yi law ci àdduna bi yëpp lépp doon yërmande asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. kon Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ngi lay nuyu di la ziar yéen waa Maoul Hayaat ñu ngi leen di waa kër Maoul Hayaat ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yépp di leen wax ni rek dañuy dellu di sant sunu borom subhaanahu wa taala sant boo xam si am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem sant gi nag li ko sabab mooy jamono yi nekkee ci jafe-jafe ci lañu indil jëmm ji di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mu ñëw teg nu ci yoonu leer teg nu ci yoonu ngërëm ba yaakaar naa ne tey képp ku ànd ak moom as ngir su ndaw a ndaw rek gis ci sa jëmm ak sa xol ak sa yéene tawfeex ak dal ak bëgg sunu borom ak bëgg lu baax ñu nga xam ne si daf lay leer ni lii de tawfeexu sunu borom jum jaare ci moom la loolu mooy la am boobaak léegi man yaakaar naa ba ma àndeek moom ba léegi yaakaar naa ni képp ku nga xam ni topp na ci sama ginnaaw rek loolu nga yëg kon mooy wax ni bi mu demee ba yàlla dogal mu def ma jëwriñ itam tamay jëwriñ yu matadi rek waaye teewul yéen ñi topp sama ginnaaw yéen a ngi ci ànd ak taw ak pas-pas ànd ci ak ngëm ak dëggu ànd ci ak joxe seen bopp lépp rek ma di leen gën di soññi ci ni nañu gën a dëggal nañu gën a taxaw te mu nag ndax ni ko sëñ Baye waxee léegi seytaane bari na doole lool nañ gën a taxaw di ko muslu gën a ànd ak Pastef gën a takku jël suñu lépp maanaam nañ ko joxe woon ñu fulaat ko jox ko lépp nañu jël suñu bopp suñu alal suñu lépp suñu njaboot lépp
jox jébbal ko nañ ko jébbale woon nu ko raw dugg maanaam daal ci mel ni njëbbal gu bees ndax buñ ko deful rek mën naa ni seytaane dinanu taqale ci tawféex yooyu suñ ko deful rek seytaane nga xam ni yitteem yépp mooy fépp fu tawféexu sunu borom am mu fexe ba kenn du ca jot seytaane boobu dinanu taqaleeg loolu kon ci seen tur yéen ñëpp maa ngi jébbal sama bopp sëñ bi di ko jébbal sama lépp mu njébbal goo xam ni tey dama fas yéene mu nekk njébbal gu bees tàq waaw di ko jébbal yi ñëpp ci seen tur di ñaan yàlla suñu borom ñu ànd taxaw di liggéeyal lislaam ba keroog suñu bakkan di dugg ci suuf ba keroog suñu jëmm yi di dugg ci suuf loolu lañ leen di bëggoon a wax ngeen xam ni de seytaane mi ngi liggéey di yàq lu rëy loo xam ne si buñ ko bàyyiwul xel rek dinañu xañ tawféex ji nga xam ne si moo nekk ci jëmm ji te kenn du ci coobare kenn ku may sunu borom subhaanahu wa taala kon ñu ngi leen di delloo dénk di leen delloo fàttali rek ni leen nañu beesalaat suñu tuub beesalaat suñu njëbbal jël lépp jébbalaat ko ngir jëm yàlla suñu borom ngir jëmmi yonant bi jëmmi Sëriñ Tuubaa waaw kon foofu laay yemale wax ji waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin dañuy santaat yàlla bu baax a baax subhaanahu wa taala di julli ci sangu sang yi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant sunu sang bii ñu yàlla booleel di Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Hayaat cant goo xam ne bu amee fu mu tàmbali tamit warata am fu mu yem daanaka ni kàddu yi li bàyyi Cheikh Mbaw wax sëñ jëwriñ Cheikh Yaxya Si wax ko kàddu yi jotale yu matale la liñ ci jottaliwaat rek ci kàddu mooy ñun mbokki taalibe yi dañu góorgóorluwaat jéem a xam lu dul taalibe nañu jéem a xam lu dul taalibe te ñu nekk ca te xam ne kat àdduna bi ko suñ borom bindee ñaar rekk a fi nekk muy leer ak lëndëm kenn ku nekk dañoo doon ñu télé doon ñu lott lool ci suñuy jëm ndax muy man miy toog walla ñeneen ci jataay bi yaakaar naa ne jóg nañ ba tàyyi dem ci ab seet jóg nañ ba tàyyi yittewoo saafara ci koo xamante ne ka nga yaakaar ne am na dara ci yàlla balay jox saafara sa ngay wut dara ci àdduna walla dara ci àllaaxira amul dara ci suñu borom nga jóg dox say jéego jël sa alal jox ko te jamono ya nga ko daan def bu la laajan leneen lu raw loola sax nga jox ko ngir yaakaar ne ndax moom kat am na dara ci yàlla suñu borom ci yërmandeem ji ci ndimbalam lu gi ca mbaaxam nga di la wommat ba tasale la ak loo foogutoon fenn loo xamante ne mën nañ ne siècle bu ne ay siècle bu ne benn yoon lan ko ciy gis te dox ba taseeg ñoom mooy la gën a jafe ci dunduk doomu aadama gi ndax sëriñ bari na sëriñ yomb na waaye kaamil sëriñ bi mat dëgg ci yàlla àgg ci suñu borom ba nga xamante ne boo nekkee ci kippaaram wala nga nekk ci ronam yaa ngi ci ron suñu borom subhaanahu wa taala loolu yombul te sëriñ si lañuy baax am na ñoo xam ña ngay góorgóorlu ña ngay def lu ñu man ña ngay def seen kéemtalaay kàttan waaye nag seen mbaax googee taxut ñu mën koo sotti ci kenn mën ngaa nekk ak ñoom lenn rek lañ mën a jëflanteeg yow su julli jotee dana la jiite nga julli su wirdu jotee dana wird mën na la sax ne la baaxee la lazim bii dee ko def wala nangam waaye taxut nag seen kàttanu leer àggut ci mën a bëtt xolub jaam bi def ci moom leeruk njub boo xamante ne buñ déggee kàddu gi rek seen xol daal di fees ci yàlla kon loolee mooy la gën a néew ci jamono ju nekk kon loolee ku ko suñ borom womatal
ba boole la ak moom deseelatu la dara. te ñu xam ne li ma wax léegi ak taalibe nañ ko jéem a nafar jéem cee nekk ak taalibe yombut ndax sëñ bi ki nga ñëw dox ba ci kanamam sukk jaayante bi nga jaayantee néew la waaw nañu bokk rek nangam waaye dangaa ñëw ne ko jébbal naa sama bopp suñu borom fas yéene ànd ak yow ngay sama bunt mu la teg ca ne la inna lazina yu bàyyi xoon nag inna maa yu bàyyi xoon laa teg nga say loxo ci loxol suñu borom kooku dafa jël ay responsabilité yu mat sëkk waxu la wax ju ndaw yow tamit waxoo ko lu ndaw nañu settantal bu baax a baax li ñu wax ak li ñu tontu ndax dangaa ñëw ne ko jébbal naa sama bopp yàlla fas yéene ànd ak yow mu ne la jël naa sama jëmm ak sa jëmm boole jox suñu borom nga dox ab diir mu ne la defal digal la nga def mu ne la bàyyil nga bàyyi nga seet sa pas-pas ya gën a na ñaaw ci yow tàmbali rekkeeku say kàddu doonoon kàddu yu ñagas nga doon kàddu yu nooy amoo woon yitte ci alxuraan yaa ngi toog di jàng alxuraan amoo woon yitte ci lu baax yaa ngi jóg di wut lu baax mu jaral la lu ne amoo woon yitte ci jóg jox sa alal ci yoonu yàlla tey nga mën a jël la nga yor joxe ci yoonu yàlla sëñ bi kooku bu la leneen lu mu la dig ci yàlla am na lu ko raw fa nga toll rek la yem ak yow waaye leneen lu mu la dig ci suñ borom wallaahi azim boo mënee waat ci yàlla ne denc na lu ko ëpp boo bu la neexee boo tëddee nelawal kon nañu seetaat ak taalibe ndax nag gis ngeen iblis mi sëñ Baye Cheikh Mbaw mi wax léegi sëñ Yaxya doon ko junj gis nga nit kiy dox ci yàlla wal iyaasu billah iblis keroog ak suñ borom rekkee ba muy wax ak suñ maam xaadama ak xawaa te ñu nekk biir àjjana la mu njëkk a def turu suñ borom la giñ naa ci yàlla giñ naa ci màggu suñ borom la leen wax ndax moom loolu garanti nekkatul ci moom kiy dox ci yoonu suñ borom wal iyaasu billah heure bu demee ba seytaane man ko mën na laa giñal ngiñ la gën a màgg mën na laa wàcceel mën naa teg loxoom ci kaamil mën naa waat ne la lii ma lay wax war naa def lu ne ndax booba moom yow la tënkatu ko moom leeruk imaan googee nekkoon ci xolam daan leeral xelam ak xolam ba mënoon di tax maanaam ak bëgg ak jublu ak ragal yàlla di feeñ ci moom mu koy yëg loolu nekkatu ci moom képp koo xam ne leeruk imaan googu leeruk gëm yàlla googu nekkatu ci ñoom nekkatu ci yow kookee su ko neexee lu ko neex wax lu ko neex jëf yow la tënkatu ko kon kooku loo déglu ci moom wala lu mu la wax wala lépp lu mu giñ nga gëm ko xamal la gëm nga seytaane nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne alal ji amul solo soxna yi amul solo kër yi amul solo pas-pas rekk am solo suñu richesse suñu teraanga dëgg ndax bu fekkonte ne kat alal ju bari moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kenn du ko ëpp la koo xamante ne dem na ba rocci garab suñu borom ne ko bu la neexee ma def ko wurusu or da ko faa bàyyi bu fekkonte ne kër yu rafet ak soxna yu jongoma dong konoon yonent bi kenn du ko ëppale Sëriñ Tuubaa mii tey ñu gëm topp ko yaakaar ko mu jaral na suñ lu ne li fi xew li fi am lépp li ci ëpp bi mu fi jógee ginnaawam lañ ko gis kon nañu xam ne sang bi nga àndal ci yàlla bul yaakaar ne ndax dangaa war a àgg gis jihaatu nafs ji muy wax ngir gi dund la bu nu jàpp mukk ne maanaam suñu jihaat dañoo war a dem ba jamono dañoo war a noppalu dañoo war a dem ba jamono kër yi dafa war a feeñ ñu xam ne ñun xéewal yaa ngi nii dañoo war a dem ba jamono kat oto yi dafa war a rafet ñu xam ne xéewal yaa ngi déedéet xéewal dëgg ci sa xol nga koy làmb daj ko xéewal dëgg mooy xol boo xam ne dafa jublu yàlla ba jeex takk loolu suñu calcul suñu nemmeeku suñu révision xool saa su nekk ndax moteur baa ngi doxam duxut ndax am na lu paan wala am na lu dem ak lu demut mooy xool suñu pas-pas suñu digganteeg sang bi ndax kat ki nga àndal ci yàlla sa pas-pas ci suñu borom ci moom nga koy natte sa bëgg yàlla tamit ci moom nga koy natte ndax foofu la la kat suñu borom xeeñ saa boo demee ba sa yëkkati sa lépp joxe ngir yàlla gis na ma nga yokk waxal alhamdulillahi rabbil alamin ni mu ko waxee te gën ci ak góorgóorlu soo demee ba nga xamante ne am na lenn lu ñuy woote ci suñu borom sa xol tàmbalee ñagas yow defaraatal xoolaatal sa bopp tàmbali waatal nga càmbaraat sa bopp lu duxut lan moo duxut naa seetaat sama bopp ndax kat ginnaaw man yàlla jaralal na ma dem ba yàgg ma yëg-yëg ne li ma suñu borom jaralal mi ngi wàññeeku yàlla moom fa mu nekk ma nga fa du fa jóg du tux du wàññeeku kenn ku nekk ci ñun mën ngaa duy ba feesal dell say ndab
te du tax la fa suñu borom jeex. kon nag nit ki la koy jegeleel yàlla bu mu jàpp mukk ne suñu borom koy def moom moo koy def la koy soreleel suñu borom tam moom moo koy def. kon nag nañu tënkuwaat ci taalibe xam taalibe gi géem a góorgóorlu ci ñeenti charte yooyu dëggu ci bëggu gi bu jaralu lépp ndax sëñ bi sa pas-pas fa mu nekk fa nga xamante ne sa bëgg yàlla fa la nekk yàllaay lépp yàllaa daj lépp yàllaa matali lépp yàllaa yor lépp sëñ bi ku la xaj yàlla deseelatu la dara xaj na la àdduna xaj na la àllaaxira dal gi nga am jublu gi nga am ci sa borom mu gënal la lépp topp gi nga am ci sa diggante ak sa borom nekk ci sëñ bi ka la wommat ka la teg ca loolee nga jàppoon ne ndax lii kat bu ñu ko daan wax ci ñu njëkk ñi rek la mën a am wala ci ñi fi jaaran képp la mën a am te gis ngeen ku baax ki mi ngi koy wax keroog ci suñu yoonu Italie yi gis nga nitug yàlla doomam weddi na ko lu moo tax bàyyi xel nitug yàlla soxnaam weddi na ko nitug yàlla baayam weddi na ko kon nag ginnaaw soxna si nga denc moo la mën a weddi doom ji nga jur mën laa weddi baay bi la jur mën laa weddi kon keneen ku weddi nitug yàlla warut a jaaxal keneen ku mën a jóg weddi ko warut a jaaxal kenn te it kenn ku nekk bul natt sa pas-pas ci naan sëñ Omar Diouf ci lii la tënku sëñ Omar Diouf boo ko gisu ci nangam déedéet sëñ Omar Diouf tey mu am aal nekk ca suba mu nuur ci bakkanam ba lab ca lenn képp bay ndimbalam jege gi muy jege ku tedd ki bañ faa gëj loola mooy li koy dimbale ku man di doon war ngay fexe di góor di sàmmante bu baax a baax ndax jege gi ngay jege nitu yàlla ki mooy sa ndimbal ndax saa bu sàggante amee nga nu ngoo jege si nu ngoo tuub nu ngoo topp ndigal nu ngoo bàyyi tere suñu borom ci yërmandeem mën na laa dugalaat ci yërmandeem loolu doo nga fi nekk waaye ñun ñëppi taalibe leen ku ci mat amut ki mat daal mooy ki jël suñu xol duy ko leer gu yàlla ki jël ci ñun tàqale nag ay bon def ci ñun ak mbaax def ci ñun loo xam ne kenn ku nekk ba ngay jóge sa kër waajur mosoo koo daj ci yow mosoo koo xam mosoo koo yëg loolu mooy wax ji kon nañu góorgóorluwaat ci taalibe nañu góorgóorluwaat jàppaat bu baax lii ñu nekk fonkaat bu baax lii ñu nekk xam ne lépp lu ñu waay naatal ci àdduna lépp lu ñu nit joxoñ ci àdduna lu du topp yàlla wallaahi nax nañu tey kat ku baax ki da koy faral di wax ci waxtaanam mu ne ki la tegtal yàlla rek la noppal te mooy li wér sëñ bi xool leen coono bi ñu daan daj ci àdduna te coono boobee tey loo ci làmb doo ko daj bu dee football katu nawetaan nga ñu naan yaa toj stade nangam anamu tey lu mu la jariñ fu mu la féete bu naan ab woykat la ñu naan concert ba mu dóor démb mbooloo ma fa daje fu mu la féete tey waaye nag liy des mooy topp suñu borom kon nañu góorgóorluwaat takkaat suñu laxasaay yii joxewaat ni sëñ Yaxya wax léegi joxaat suñu bopp suñu borom mu wér te seedeloo jox googu ñu jox suñu bopp suñu borom nañ ci bàyyi xel suñu borom képp buñ ci bàyyi keneen maa ngi tuub di jéggulu bu baax si kàddu yi di leen di yëglal mbokki taalibe yépp rek bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy ñaar fukki fan ya guddik ñaar fukki fan ya juróom-ñaar muy suñu bisu bopp ndax kat ku ne am na lu la suñu borom sédde ñun nag lii lañu yàlla sédde kon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax nañu takkaat laxasaay yi waajalaat bis boobu bu du dara perturbé bu ñu dara jaxase weer wi ñu nekk di weeru ngëneel di weeru yërmande suñu borom ñu war cee taatal ay leer am ci bis boo xamante ne nii bis la bisub njëggal la bisub yërmande la nañu takkaat suñu laxasaay te waajal suñu bis boobee buñ tal leneen buñ am taawu leneen ñun ku nekk ci yàlla nañ ci nekk ku nekkul ci yàlla nañ ci nekk kon nag ñi ngi woo ñëpp ci bis boobee muy bisub xëyta la di am ca Manaarul Huda ñu ngi ciy woo mbooleem mbokki Mbarasaan ak li ko wër lépp dëkk yi nag bari nañ xañ na ku lim di nga juum waaye bàyyiwuñu kenn fépp fu suñ kàddu jotali ñu ngi fay woo bis boobu di ko fàttali ñëpp
muy bisub cant gi nga xam ne mooy suñu bisub bopp te mooy bis bi nga xam ne kat ñun suñ saa buñ xëyee ca fajar ga keroog lañ war a sosaat suñu waar nekkaat ca di ko waajal kon ñu ngi ciy woo ñëpp maa ngi jéggulu ku baax ki ci kàddu yi bu dëngee lu ci dëng rek ñu xam ne suñ jëmm la lu ci jub tamit suñ borom la waaye yéena ndax ñun kat dañoo xamutan luñ mën a tooge di jëlëb micro di wax kenn ci yàlla kon suñ toogee tey mën a wax kenn ci suñ borom kon seen jëmm rek lañ koy sante leneen liñ ciy dolli mooy nañ leen góorgóorluwaat gaa ñi nañ leen góorgóorluwaat gis ngeen mbirum suñ borom ku yaakaar ne ndax dara nga ci ni sëñ bi ni ko tedd ki waxe ndax nga sa bopp ñaareel ba mooy xam ngeen li gën a bon am ndox bënn ci sa kanam ngay sàggan di sàggan ba ñu jóge ci àll ba ñëw duy ko te yow duyoo man de wax dëgg yàlla sama yoon yi ñu àndan génn dem ci biti ànd ko ku baax ki dama ci am kersa yàlla rek laay wallahi azim suñu borom laa koy kii yaakaar naa keroog sax bu ma juumu nee naa ku baax ki de man de lenn dong laa yëg ci yoon wi mun naa mën a ko futti ku jaayantewaat ndax kat dafa mel ni ñun dañoo sàggan ñun ñi nekk fii te ay jëmm di jóge fu sore yàlla yitteel leen lool fees dell seen xol ñu bëgg ko lool di ko wër keroog bi ñu gisee jëmm ji amuñu sago ndax dañoo demoon ba jàpp ne sax ñoom ci kaw suuf mënuñoo dem ba teg ku baax ki bët ñun ñu dëkk fii à 0 mètre nga mën a xëy ay weer doo teg fii sa tànk nga gis koo xamante ni nii ma nga fu sori man keroog rek bi ñu nekkee Italie am na jëmm joo xam ne nii yaakaar naa ci France fa mu jóge fekk si ku tedd ki Italie ñëw jaayante si bii rek mi ngi may envoyé benn message ci loolu bi ci WhatsApp nga gis ñooñee te it am na leneen lu ma yéem sax maa ngi ko doon wax ku baax am na fa jëmm yoo xam ne tey wallaahi azim benn baat boo ko tuddee ci yàlla bala ngaa yeggale ñu tàqalikook seen sab te taalibey ku tedd ki la te ñun taqoo gi taqoo ñoom taqoowuñu taqoo googu amuñu ko ndax xam naa ne bari na ci ñoo xam ne keroog lañ gis ku baax ki am na ci ñoo xam ne nii ci yeneen lañu féete woon ay yeneen xeeti yoon ci lañ nekkan yoon yoo xamante ne nii xañ na pas-pas ba sellu ku baax ki fii mu toog keroog la ñu mës a gis keroog lañ ko mës a gis te fóot na leen raxas leen ba ñu tege tey ci yoonu siraatal mustaqim ba nga xam ne mënuñoo dégg sax dara ci seen borom lépp luñ dégg boo nee suñ borom rek wala dara lu jëm ci ku tedd ki ñu tàqali ko seen sago man yi yëpp kenn nettaliw ma sama bëtam a may maa ko fekke maa ko gis xam nga moom dañ maa nettali dégg naa moom gis daf ba gën a wóor sëñ ku tedd ki tamit lañ doon ànd nettaliw ma waxuma dafa toog may gis ñooña di waxal seen bopp may dégg kon ñun bu ñu nekkee fii nekk ci lu baax ñu bari ci ñun doon ay ndaw amaana sax boo seetee xañ na tey sama classe gi léegi tey ñu dugg 40 ans ba ngay xam ku tedd ki ab étudiant nga woon nekkan ci tey dangaa dem ba àdduna bépp ak mbaax lañ la xame foo dem rek dañuy jàpp ne yow kat doomi soxna nga dañ laa yar ci nii dañ laa yar ci naa te yàlla xam na ne yaa ngi ñëpp a yem dangaa taseeg ku baax rek dangaa taseeg ndimbalal suñu borom waaw sëñ bi nga téye mbir nekk ca di ca góorgóorlu sëñ bi doon ab royukaay ci lépp ñu mën a xëy ne la lii nga yor teg ko du dëgg bàyyi ko du dëgg teg ko fële gisagu leen kenn ku woon jëmm ji ginnaaw ba pare ñu ne royukaay la ci diine amut billaahi azim amut képp ku ko woon ginnaaw ku mën di doon ak sàggante ci diine kay la ñuy wax waaye royukaay ci diine moom doonatoo ak ku mën di doon nag laa wax kon nañu góorgóorlu nañu jàppaat lii ñu nekk nañ ko fonk nañu xam ne suñu coffre-fort suñu richesse bi gën a mag mooy suñu pas-pas suñu digganteeg suñu borom pas-pas boobu nag bu ñu nungu kenn dina ko foyal gis nga xaj ñu alal du dara ndax mënees na koo amaat ci àdduna xaj ñu soxna du dara mënees na koo amaat ci àdduna xaj ñu oto du dara mënees na koo amaat ci àdduna waaye nag am na loo xam ne mi ngi fii kenn ci ñun mënta dem ñàkk ko dem sa kër ne bàyyi wala mbokk yi nañ tase jëndali ma ko ñu ne la tey ñu jëndali la ko jox yàlla sa bopp képp futteeku te mu doon dëgg ci yow képp koy maye gis ngeen nag saaba yi ñuy nittali
di nettali leneen ci gaa yu baax yi ñu naan ëskay diw ëskay diw ëskay diw lenn dong la dañoo amoon jom am fulla am fayda ba ñu gisee leeruk yàlla ñam ko muy dëgg dañoo nangoo tàqali ko lépp jox yàlla seen bopp. kon ñun foofee lañ war a nekk waaw foofee lañ war a nekk maa ngi jégalu ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah. auzu billaahi samiil aliim min sharri shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. man dey kersa ma jàpp lool Mbàkke am naa kersa ci yàlla lool ndax ñun dey Mbàkke dag ñoo sagal rek sunu jëmm ju sàggan ji sa mbaax tax nga ñuy limaale ci ñi war a wax ci sa kanam loolu de am nañ ci kersa am nañ ci tiit am nañ ci njàq ndax ñun de dañoo xamul ndax sunu làmmeñ set na sell bu ñu war a yëkkatee kàddu muy dugg ci sa nopp yi sell yi loolu de am naa ci tiit am naa ci jaaxle waaye suñ borom mi dara tëwul sëñ bi xool leen jëmm jii di wax ak yéen ku sàggan laa woon ku doyadi laa woon te loolu de ay seede ngi fi toog université gi Cheikh Omar doon wax léegi fa lañ nekkoon di jàng amoon pas-pas yu jaam yépp amee étudiants yi amee mooy àdduna fees dell ci sa biir nga am yitte jàng ami diplôme yaakaar naa at mi may dajeek jëmm ji boobu maa ngi jaabante di xëntewoo dem ambassade de France ngir lan ut visa tukki jàng am xam-xam dund leneen waaye gis nga suñu borom bu la nammee dimbale da ngay jàpp ne dalaa xañ ndax man dem naa ba am pré-inscription nga xam ne visa rek moo ma dese woon pour ma dem li waroon ci tukki bi yépp samay waajur fàgg woon nañ ko waaye bi ma demee ci visa boobu li ma njëkk a yéem mooy jotaay bi ma ci duggee rek dama cee gis soxnaas tubaab soo xamee mi ngi sol lu gàtt sama xol ñux-ñuxi ma daal di bañ lool ci saase ndax ñoom bu ñu lay laaj visa dañ lay laaj say yitte sa bëgg boo demee lan ngay dunde biñ ma laajee soxna si na ma yow lan mooy say favori say loisir ma ne ko jàng alxuraan li may wax nag yàlla nga koy dégg li nga may gis te bu ko soobee sama kàddu du daanu ma ne ko ak jàng alxuraan de mooy sama loisir su ma bëggee lu féexal sama xol damay jàng alxuraan jàng xasida soxna si xool ma ci saase dafa mel ni kàddu dana mooy visa bi de doo ko am ndax ñi ñëw gëmuñu lool bañ ma envoyé seen réponse dañ ne ma ñi ngi regretté waaye mënuñu la jox visa ma ne alhamdulilah bu ma settantaalaatee damay xam ne su ma demoon du ma xam jëmm ji ndax jamono jooju ma tolloon ci pas-pas sama pas-pas bu àggoon ci tubaab bi ma rekk ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin gis nga sëñ bi Cheikh Omar doon wax léegi leer buñ koy natt ci ay leneen ndax nañ suñu bopp xam nga leer mooy di natt sa xol di yëg yàlla di natt sa xol mu wóor na la yaa ngi ci njub leerug mbaax leerug taqalikook lu bon leerug am kersa ci jëf lu ñaaw sëñ bi loolu mooy leer xam nga ay masiixu dajjaal ñi ngi koy misaal di xaar ay jëmm yu ñuy gis déedéet loolu beneen dégg-dégg la waaye leer dëgg mooy ndaw loo xamante ne mën ngaa def lu la soob te nga am kersa loolu ba doo ko def te loolu kenn ku nekk ci ñun bu yàlla rekk taxee ngay wax
xam nga bi nga ko tàmbalee yëg bi nga xamee jëmm ji la. kon nañ gën a santaat yàlla bu baax a baax te xam li ñu am lu mu doon ni ma koy waxee mbokku taalibe yi keroog ci Fathul Mubin danaa leen suñu laxasaay yi genn yoon la war a tekki ku mooy bu ñuy rob man de damay fas sax ne bu ma duggee ci biir bàmmeel na ma suñu borom kàttanal moo xam na mu koy defee waaye naa fay nekk di liggéeyal Maawul Hayaat nit nag dana am wurus wàcc ko sàggan ba mu rot ko dem di uti përëm li ma waxoon léegi nag ci njëlbeenu wax ji rek leer na mooy li may wax jëmm ji rek a may puus waaye du sama xam-xam du sama mbaax du dara ku doyadi la te yëg naa sama doyadi waaye tawféex ba tawféex jeex mooy mën a xëy jant bi fenk ba soo nga def bilan journée boobu mu wóor na la waxoo fi lu naqari yàlla mu wóor na la defoo ko fi lu ko naqari kon loolu nit ki war naa defaat introspection xoolaat boppam loolu lan moo ko waral ak lan a tax mu àgg foofu santaat suñu borom sant gi nag mooy lan gën a feddliwaat sa laxasaay gën a raxasaat sa xol gën a góorgóorlu te xam ne kër loo ko sange boo farluwul mënees na koo bët kon état d'alerte la xol war a nekk fu mu toll état d'alerte la war a nekk ndax daf ko war a wóor ne bu newul ci yàlla rek mi ngi ci leneen te ki bëgg mu jóge ci yàlla fu mu toll mi ngi fexe mu jóge ci yàlla kon nag nga def balance yi xam ne yow mi bëgg a sax ci yàlla faaw dana am lum la jaral ndax ñi ne ci leneen am na lum leen jaral kon ñun ñii di ay ndaw yàlla ubbil ñu ay buntam ci luñ ko jëfalul nag wooraluñ ko waxaluñ ko lu baax sonnaluñ ko joxuñu ko suñ bakkan mu mel ni dafa ñëw rek ne maa ngi nii kon sunu gore ci sunu diggante ak sunu borom mooy ñu jox ko lépp yaakaar ko wóolu ko loolu rek moom lañ deseel sunu borom subhanahu wa taala te loolu nag yëg-yëg bi fañ ko amee nañ fa sax nañ fa nekk nañu delluwaat ci ak taalibe nañ ci delluwaat loolu mooy li ñuy jariñ nit ki li koy jariñ da koy xam te sax ca kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax di sofaat sunuy kàddu ci kàdduy Seex Yaxya Mbàkke ñu ngi yeesalaat sunu njébbal ci sa jëmm te yàlla rekk tax di ñaan nga ñaanal ñu sunu borom mu téyel ñu boppam yàlla nañu sunu borom téyel boppam yàlla nañu sunu borom sàmmal boppam yàlla nañu sunu borom sëmbërtal ci sa jëmm ñu seey ci ba jeex ci tàkk ba dootuñu yëgati sunu am nit saa yu saxee ci yëg ak amam rek loraange mën na ko dab waaye ñàkk yëg sa amuk sunu borom rek teew loolu rek moo am solo te ñun sunu am ci sa biir mooy amuk sunu borom kon yàlla nañ seey ci sa jëmm Mbàkke di yëkkatiwaat sunu kàddu di soññaat sunu jëmmi bopp di soññaat mbokk taalibe yépp ñu bokk waajal bis bi nga xamante ne ci lañ jëm te muy sunu lépp muy cant gi ndax nit ni ñu ko waxee léegi rek li muy cant li tax muy cant daf ko war di yëg te kenn ku ci nekk ci ñun xam nga la nga doonoon loolu moom kenn du la ko nettali yaa ko xamal sa bopp xam nga li nga doon gannaaw ba nga yëgee yàlla kon la ngay cant da nga ko war a mën a yëg kon ñu ngi ciy woo ñun ñëpp mbokk taalibe yëpp ñu màcc waajal ci xibaadaat yi ci lépp tege ci ndigalul ku baax gi ci jàng alxuraan jàng xasida yeesalaat sunuy xol raxasaat ko bu set te taataan sunuy ndab ngir ñu duy ko kon loolu rek laa amoon ci lu ñuy wax ak di tuubaat bu baax di tuubal suñu borom subhanahu wa taala di la tuubal kàddu yi woyof la jóge ci jaam bu woyof jaam bu ñàkk solo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk taalibe yi ñu ngi nuyuwaat ñëpp te di sant bu baax ci kàddu yi fi jot a jib te kàddu yi yëpp sant la
te sant dégg nañ ci Serigne Saliou Mbacke muy wax ne shukru moom la kufru ku santul rek dangaa weddi. cant gi nag dama ko doon waxtaanee xaw na yàgg daara ja ba indi fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan ne moonte bu ñuy lim xéewal yi nga xam ne suñ borom defal nanu ko te jaaree ko li ci sang bi du jeex te loolu ku ci nekk doy na la sa bopp doy na la nattuwaay. ñun nag yàlla dogal na ni ko Cheikh Ousmane waxee ak Cheikh Oumar noonu rek université waaye sant nañ yàlla nag ba ñu sëriñ bi defee ay murit ndax man muritu Maawul Hayaat la du ma muritu keneen su ma duggee ci yoonu murit moo ma dugal ci yoonu murit ndax man ci beneen mouvement laa nekkoon weddi sëñ Touba du ma sujjóot ne dañuy bokkaale di ci def ay bayaan di nodd ci ay juma di ñëw suñ kër di leen weddi samay baay amatuma teggin sama digganteeg ñoom dem sax ba jàpp ne ñuy sol ay baay laxaat dunduñu sunna dañuy yàq yére dañuy yàq alal ndax loolu mënoon nañ koo séddale weddi benn sëriñ laa mës a am muy ku baax ki muritam laata duma doon muritu keneen taalibeem laata duma doon taalibeem keneen loolu la nan leer ñépp ndax ñaari nit yenn saay mu ne da lay laabire ndeysaan ne da lay laabire ngir nga bàyyi sëriñ bi ndeysaan yàlla moo bind te wutale ndax sëriñ bi dafa mës a wax ne nit dina la gis dina la bëgg ba boo doon ndox mu far la naan waaye nit yi dina la bañ ba boo doon génn ci télé bu la mënoon a jël jam la day génn jam la loolu mënu ma ko woon a dégg waaye am na de bañ sëriñ bi ba dem na dayoo waaye lu ko waaye bañ rek waaye bëggee na ko lu ko raw te bëgg gi yépp di ndimbalu sunu borom ndax ku ne mës naa bëgg moo xam oto nga bëgg walla soxna nga bëgg xam nga lam la jaraloon ak lañ ca daan daj ñun nag nekkuñu ci association nekkuñu ci parti politique boo xam ne dañuy ut ay militants walla dañuy campagne ay militants déedéet danoo ñëw su ko jaayante di ànd sëriñ bi il a été très clair ku dem ba lii may wax jeexitalul ci yow wax dëgg mën ngaa dem toog te jàpp sa ñàmbur dama ci waxtaan ak sama rakk maam Cerno say démb moo topp ci man ñoo bokk ndey ak baay mu ne ma ñi dem toog sax ci ndigal lañ ne waaye nag sëriñ bi dana leen dem am ngeen ndigalub dem toog waaye na ngeen ne tekk tey xool waaye nag tekk tey xool googu moo leen di jafe ndax dañuy bëgg mu tas démb damay waxtaan ak sama baay bii Masamba Thiam mu ne ma am na ko ne ko seen daara ji de am na lu ñuy waaj léegi daara ji tas ne ñoom dañoo yàlla ñoom dañoo fi indi mbooloo mi ñoom dañooy tas daara ji ndeysaan yàlla mu ne biddate wutale duñ parti politique duñ association sëriñ bi woowul kenn déggoo 2005 la toog fii ci daara ji de képp kuy ànd ak man te amoo fit bul tege ci tànk sama biir daara ji ba ñu ñibbee ci biir daara ja dañu ne leen képp kuy ñëw fii ci biir daara ji te waxuñu la lu lay dolli ci ku tedd ki bu fi ñëwati ba mu yëkkatee ab oto may ko ab taalibeem boobu moto la ñor di ko jàngale jee benn gare li damaa yëkkati moto ba mayee ko ni sëriñ bi du maye oto may yore moto di ci dugg dañ koo mayee sëriñ bi dañ koo bëgg ba amuñu ci sago te yéenuñu ko gën a bëgg te bëgg googu dañoo am xel ndax yàlla boroom xel yi lay waxal koo xam ne dangaa weddi woon sëñ Touba mu gëm loolu sëñ Touba da nga doon ñaawal si digganteeg say wéyjur mu defar loolu di la toppatoo sa biiru àdduna tax nga teel a dugg ci soxna bëri na ñoo xam ne bu dul woon sëñ bi waxaguñ waxi soxna ba ma sama wéyjur ne demal sa kër diw nangam Cees damaa ñëw ba Dakar waxtaan ceeg moom mu ne ma jox naa li digal ma dem ba ma demee soxna si lan laa ko wax
sama soxna day julli juróom day muuru day julli juróom day muur ay awraam mu ne ma julli gi de mën naa ko waaye muur gi moom mënuma ko ma ne ko soo ko mënul léegi ma dem sama yoon amul lu ñuy négocier sëriñ bi dañoo dugal ci lislaam ñu nekkoon ci leneen xëy na nag ay jullit lañu woon waaye nag yuquk diina dunduñu ko woon barki dem damay ànd ak ñoom sëñ Cheikh say baytaale ñu ñuy invité ay conférence sëñ Cheikh na ma sa conférence yi dangaa war di ko enregistré ma ne man de wax dëgg sama bàyyi école tubaab la ma yóbbu woon université laa jàngit maa ngi def samay recherche ngir wéyal sama njàng waaye conférence boo xam ne day dugg ci xolu nit yi sëñ bi loolu du ay fawaay loolu du caaxaan te nag settantal nañ xam nañ ne am na luy ñox-ñoxi fii sëñ bi am na loo def fii loolu ñoo ngi la koy sante du parti politique du association ku gis lu la doy toogal ku gis lu la doyatul demal toog te jàpp sa ñàmbur sëriñ bi woowut kenn bëggut mbooloo bëggut ay taalibe kenn joxu ko fi lenn lum liggéeyalul boppam jumaa yi ku ko settantal lim wax naa ko bërki dem daara ji nee naa koo xam ne amagoo 50 ans 5 continents yépp turam ma nga fa ku baax ki fu ne lañ koy dégg li nga taxawal ci li fi ñuy jaamoo yàlla ak bërëb yi ñuy jàngee ni ñuy jaamoo suñu borom du benn du ñaar du ñett te yaa nga ca sëñ bi ku mel noonu nit ñi mënuñu koo bàyyi ci jàmm kon day yomb wax naa ko nee naa ko sëriñ bi bu ñu amul woon ay noon historien yi ñëw ëllëg duñu am luñ bind kon sant nañ noonu bu baax man de saa su noonu jógee ma am maat yëg-yëg ne tàmbalee gu ñëw liggéeyal ku baax ki sant nañ nag sëriñ bi lii lépp sa liggéey la bi ñu jëkk ñëw di jaayanteeg yow maa ngi koy tuub lam ma waxoon mooy sa bind dina tasaaroo ci kaw suuf ne pepp suuf yi sa tur dina tasaaroo ci kaw suuf ne mbindee fi waaye sëñ bi loolu àgg nañ ci woo ma fajar bàyyi liggéey bi loo ko jàppoon benn jàpp ko fukk loo ko jàppoon fukk jàpp ko téeméer loo ko jàppoon téeméer jàpp ko junni ndax bëgg ñoo dimbale mbokk yi dañuy liggéeyal sunu borom te fowuñu taxawuñu dëppuñu gersuwuñu sëriñ bi sax bu ñu naree wàññi ci jëmmam dootuñu ko dégloo ci lépp lu mu ñuy wax na doon lu ñuy dolli ci nuñ koy gën a bëggee moom waaye bu ñu noppee wax lu ñu tee ñu bëgg ko doon ma ko dégloo ci moom nag day làqatu di nëbbatu waaye sëñ Moustapha Sylla am na taalif bu mu jàngoon nee na maawul xayaat am na ñoo xam ne dañ koy naan te duñ ko yàbbi mukk am ñoo xam ne dañ koy naan waaye dañ koy yàbbi wal xiyaas billah am ñoo xam ne duñ ko naan mukk wal xiyaas billah lépp coobare yàlla la nañu rafetal lépp te góorgóorlu boo gisee ñii di wax mbokk taalibe yi di soññante ndax lii moo ñu boole ñun buñ ci noppee ñu ngi ci leneen taluñu keneen nit ku ne option bi nga jël assumer say responsabilités nga dund lool ñun duñ woo kenn di ko propagande déedéet ku nekk tu es assez responsable nga dund nu mu la soobee waaye nag bu ñu wéetee suñu biir dañuy waxante nag suñu biir mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi ñu gën cee góorgóorlu Mbàkke sant nañ la bu baax taxawu nga ñu dimbale nga ñu zahiran wa baatinan organiser nga sunu dund planifier nga sunu dund def nga nu ay responsable du ñu dem fenn ñu xeeb ñu du ñu dem fenn ñu bëccëngal ñu du ñu dem fenn ñu doyadal ñu Baye Cheikh Mbow dafa ma nettali mu ne ma seen séminaire yi day gis ne chauffeur yi daal dañ leen di fàtte nit ñi dañuy lekk nelaw fàtte leen mais moom day dem dugg si biir ndeysaan jël ay plate jox chauffeur am ku waral loolu maawul xayaat yi yërmaade gi mu def ci moom mooy tax muy am yëg-yëg ci doomu aadama yi ak ñeneen loolu yëpp sab liggéey la Mbàkke ñun duñ dara fas yéenee doon say ndongo te jéem sax di doon say ndongo ndax mataguñ ko ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla yàggal la fi lool te may lu ak wér di ñaanal tam ñun mbokk taalibe yëpp yàlla nañu yàlla saxal ci keppaar gi li ñu ci saxat nag mooy jëfe ndigal yi lawraa di nañ ko fonk sëñ bi nit du dox ba teg ay ngànnaayam suba ak ngoon sëriñ bi da cee soññee alquran bu ñu xëy génn suñu kër te jànguñu ko nuuru daaree ni bu ñu xëy génn suñu kër te jànguñu ko lawraat fajar yi ak ngoon yi nañ koy def loolu mooy suñu ngànnaay waaye defoo lawraat demoo diiwaan doo jonjonteeg mbokk taalibe yi bëgg a dox mukk kenn amul garabam doo dem ci sëñ bi doo déglu ay waxtaanam doo gis fotom sa biir kër doo dem ci mbokk taalibe yi doo def say lawraat doo jàng alxuraan doo jàng nuuru daaree ni
loolu ngir nga dox dina xaw a jafe. ñu ngi jégaluwaat bu baax sëñ bi di tub bu baax ci kàddu yi xanaa di jox sëriñ Moussa Seye di sunu gan mu yëkkati xasida ñu soog a jox ku baax ki mu waxtaan ak mbokk taalibe yépp ak mbokk jullit yépp. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ Moussa bismillah. شرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم خالدي وبسبيري أولني مقاصدي وبأمير مؤمنين ومرا خني مكرا وسقا وقررا بحق خيد المجاهدين عن الذي آندنا بحق سرق وبحق وزن تمسكر بسقر وبأمة القاسم سبقارجة سني قف المتبع منائج واب أبي بكر وعبد الله سني فلن مالو تنايب بسليمان خيدي كدلين وكيد خيدي وكل يوم يبيو منا خديجة أملا من فلن ولا دبر بيو الأمل بأمنا عائشة قنيمان يضرني في الأرضين والسماء بأمنا خفسة قل بين أبدك وبينما يجرس عن ونكر بأمنا زينب زين ما زال مني وما بطر واجعلني وزر بمالك وصاف وابي خنيفة وعمد لستجب بجاي جبلي لس تجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجاي بجاي ميكايل أمن النمون في يجل مسان سن كرم بجاي إسرافيل أبلي الاسم والتكفني أوال يوم الأمة بجاي عزرائيل كل يا جميل طول قياتي وكذا بندرين وجل توسلي لمن يدعو به سعادة دارين واغفر لي به وليجد وللذي داني لنسمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالقماية عن جملة الأسواء والإناية وبالنجاة من سؤال وعساف وسكرات موت ربي ولساك وببصارات وبسروري عند المماتنا وفي نسوري وصلي وسلم على النبي وعلي ما سياب نجي وقف الوالدي وقف لجميع وجملة سياب ياسم وقف لكل ذي تعلق بها وأقنان سعادتي يا ربي ألطف بنا وقوينا وقلنا وأبلنا وصلى على النبي وسلم وقت بها حاجة كل مسلمين.